asalaamualeykum askanu Sénégal asalaamualeykum askanu Afrique asalaamualeykum adduna wërngal këpp man la oustaz Mouhamed Lamine Badji ma fas yéene ànd ak équipe bu ruepublique.com di leen jagleel bés bu nekk seen rubrique kaddu bés bi du lenn lu dul lu ñuy wooyee ci français benn phrase maanaam ab wax ab kàllaama bi nga xam ni nit mën na cee jàngat lu ko mën a yokkal dara ci biir àddunaam. kaddu bés gi nag tey maa ngi ko jëlee ci benn vidéo bu ma doon seetaan benn émission télé bu amoon ci rajo ci benn télé française damaa mënta wax tur bi nag waaye ma gis benn jeune bu doon waxtaan ci wàllum islam ba am lu mu doon wax ni islam lañ ciy wax kat ak la am dafa wuute boo dee xool France dafa mel ni 2012 gii ñu weesu kat dafa mel ni ñoom islam dafa ni déranger te boo dee xool li ciy firnde mooy que ni islam tey dañuy tere que ci yenn espace public yi nit di jigéen di voilé wu maanaam koo xam ne dafay dund sunna di voilé wu islam bu France demee ba toll fii at yi nii ci troisième millénaire muy islam di leen déranger wala voile di leen déranger man dina ma jaaxal loolu. ndaw boobu nag ma dégg mi wax ci vidéo bi nga xam ne vidéo bi mën ngeen ko fekk ci en fait ci ruepublique.com benn vidéo boo xam ni voilà on parle de l'islam da ngeen ko gis foofu incha allah ci ruepublique.com. voilà maa ngi gis ndaw mi li mu wax yëpp am na solo mais man phrase bi ma ci jàpp mooy que ni li mu wax mooy que ni un arbre qui tombe fait beaucoup plus de bruit qu'une forêt qui pousse mu nekk phrase bi nga xam ne dafa ma marqué loolu te maa nga fekk vidéo bi ci le site ruepublique.com maanaam ni ñaan yéen aussi ngeen dugg ci site boobu noonu daal di xool vidéo boobu noonu di ngeen ci fekk phrase bi nga xam ni benn jeune noir français moo ko wax ci émission télé bi nga xam ne mu ngi ko partagé ak ay politique ak des gens yoo xam ne c'est des islamophobes am ñoo xam ne dañoo bañ islam di wax ci lu ne islam bay wax ni islam France dañoo war a tere même construction ay minaret maanaam bu ñu defar ay soroor biir France maanaam islam bi daal baaxul France bu ñu fi mel noonu donc li ma jàpp ci kàddu ndaw boobu mooy un arbre qui tombe fait beaucoup plus de bruit qu'une forêt qui pousse. voilà maa ngi xaar nag seen commentaire ci ruepublique.com maa ngi xaar aussi seeni commentaire ci badjinabi@gmail.com. vous pouvez aussi me retrouver sur Facebook avec www.facebook.com/Mouha wala ngeen def Mouhamadou Badji rek jërëjëf ba beneen yoon ci kaddu bés bi ci ruepublique.com.